ak Yàlla ñamu ko wax déglu Sëriñ Saaliw Mbàkke demam nga ump na mi def tawum na bopp kuy mi def kudul malaaka ya kaw ak Yàlla ñamu ko wax Sëriñ Saaliw Mbàkke demam nga ump na mi def tawum na bopp kuy mi def kudul malaaka ya kaw ak Yàlla ñamu ko wax demam nga ump na mi def tawum na bopp ki mi def déglu ngir Sëñ Tuuba demam nga ump na mi def tawum na bopp ki mi def kudul malaaka ya kaw ak Yàlla ñamu ko wax ku sopp Sëriñ Basiiru demam nga ump na mi def tawum na bopp kuy mi def kudul malaaka ya kaw ak Yàlla ñamu ko wax borom xel kom jaaga demam nga ump na mi def tawum na bopp kuy mi def kudul malaaka ya kaw ak Yàlla ñamu ko wax yoneen ba ak ahlu Badar yoli mbiram di ko defar moo tax xamee su ca lu wér demi du yoon la ko jox way de bàyyi Sëriñ Muntaxa way de ya jokku woon ci moom te nekk barsàq ni xiim ku ne di teeru na borom xeewal ñoom mu di nu jox way de ku sopp Sëriñ Saaliw Mbàkke way de ya jokko woon ci moom te nekk barsàq ni xiim ku ne di teeru na borom xeewal ñoom mu di nu jox ba meli Tuuba ya di ndam mu topp leen di leen rammu mbir yaa kërëy ba faf la woon bokku ca xam lëf du ko wax garabi Tuuba ya
bàyyi Sëriñ Muntaxa garabi Tuuba ya di sikar suufam ya ak ndoxam ya di ser saayir sa lépp def na xaar baatin mbaleep di fayax jumaa yu Jurbel Cheikh Moustapha Basir jumaa yu Jurbel moom di jooy taax ya ni yang defi mbooy jumaa yu Jurbel magi Sëriñ Muntaxa jumaa yu Jurbel moom di jooy taax ya ni yang defi mbooy ci àdduna ka mën a juuy te mën a waar te mën a nax tubaab ya sax te seeni taax kenn xamatul lu doon sa baax baykat ya geddi seeni baax wata ya fenqooni rajax kenn xamatul kuy sëriñam kenn xamatul kuy taalibeem góor dootu faale waa këram loo seex mu mel ni ab xetax kenn xamatul kuy sëriñam kenn xamatul kuy taalibeem góor dootu faale waa këram loo seex mu mel ni ab xetax bi dama damaa ngi jooy Ginne yi jébbuloon di jooy sunna si Yonent bi jooy lislaam jiraat ba far di lox malaaka yaa ngi war di jooy suufi juróom yaara ngi jooy te asamaaw yëpp a ngi jooy ngi xamaguñ fu waaja dox wéri fukk ak yaara ngi jooy bisi juróom yaara ngi jooy ciri juróom yaara ngi jooy baalun baadrin jile sax juróomi julli yaa ngi jooy way wutaate yaa ngi jooy jant bi ak weer wi di jooy saa yëpp yëpp a ngi furu gona di goy goy li di jooy demuk Sëriñ Saaliw Mbàkke gone di goy goy li di jooy mag di xalam mbiram ba yooy ñi mal ni man di wax ni wooy seen mbir ya dootul mata wax gone di goy goy di jooy bàyyi Sëriñ Muntaxa gone di goy goy li di jooy mag di xalam mbiram ba yooy ñi mel ni man di wax ni wooy seen mbir ya dootul mata wax jigéen ñi rët bay falamu murit ñi dof bay kayamu ñi le di yuuxuy balamoo ku jéema joog far ni sërëx ku ni barat
fër ni nërëm jinne yee pani xeram jirim bu nekk tëj këram ñela di raab rabbi di lox boo xale mee gan ñi mi def di samba ndax nu mën a giif axul la faaw ya kaw ci xam ne àdduna du sax mbërum Sëriñ Tuuba ma ne fu ko daa ma nga tàkka indoomba fa pii di waa mbooloo mi maa ngi ñaan ku jóg taxaw ci ko màggal Serigne Touba yàlla na nga am jàmm na ñëpp jóg taxaw ci ko màggal Serigne Touba ku ko def yàlla nga am jàmm na ñëpp jóg màggal Serigne Touba borom gaawaan mbërum Sëriñ Tuuba ma ne fu ko daa nga tàkka indoomba fa pii di waa ma ne fu ko daa ma ne fu ko daan ma nga takkay ndomba Sidi Gaawaan Mbàkke mbërum Sëriñ Tuuba ma ne fu ko daan ma nga takkay ndomba fa pays diwaan mbooloo mi toogaay amatul na ñëpp jóg sargal Serigne Touba na ñëpp jóg sargal Serigne Touba jar na ko nanu sargal Serigne Touba Sidi Gaawaan Mbàkke mbërum Sëriñ Tuuba ma ne fu ko daan ma nga tàkka indoomba fa pays diwaan ma ne fu ko daan ma ne fu ko daan ma nga tàkka indoomba Sidi Gaawaan Mbàkke te Bamba takkal naa la bidaayi baatin amul ko kay teeke ku dul boroom kun bidaayi baatin amul ko koy tekki mami si xam di Mbàkke si Bamba takkal naa la bidaayi baatin amul ko koy teeke ku dul boroom kun bidaayi baatin amul ku koy tëgg Sidi Gaawaan Mbàkke papa bi yomba fa Rasulullah yot ko Sëriñ Tuuba namul wallaaya Rasulullah yot ko Sëriñ Tuuba Sidi Gaawaan Mbàkke papa bi yomba fa Rasulullah yot ko Sëriñ Tuuba namul wallaaya Seex Anta Rasulullah yot ko Sëriñ Tuuba mami Seex Amdi Mbàkke papa bi yomba fa Rasulullah yot ko Sëriñ Tuuba namul wallaaya Seex Anta Rasulullah yot ko Sëriñ Tuuba Sidi Gaawaan Mbàkke jaaraama maam Seex Anta ta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm Yonent ba Seex Anta Sidi Gaawaan Mbàkke yaa ñaaka fam say mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuuba narawula kenn askan Sidi Gaawaan jébbal Sëriñ Tuuba Sidi Gaawaan sabran jamilan bak ki yaa wakiilo yaa woolo rabbul arsi mala woolo ci Yàlla yaa woolo rabbul arsi mala ci Yàlla jaara maam jaara
ku am jaarama yaa ko waral sa doom rëy karama Soxna Jaara